أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته sëriñ bi xaadaloo la maxtaaraloo nee na sayyiduna Omar radiyallahu taala anhu nee na yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na sunu maam aadama alayhi salaam bi mu wàccee ci kaw suuf sunu boroom wax na ko ñeenti baat dana ne ko aadama say jëf ak jëfi booleem say sët ñi ngi ci ñeenti baat yii am na baat bu ma moom am na baat boo moom am na baat bu dox sama digg ak yow am na baat bu dox sa digg ak nit ñi baat bi ma moom moo di nga may jaamu te bañ maa bokkaale ak dara baat bi nga moom moo di say jëf lépp loo def dama la koy fay baat bi dox sama digg ak yow moo di yaa may ñaan maa lay wuyu baat bi dox sa digg ak nit ñi moo di nga maa ngi seen diggante tey jub wallahu a'lam